salaamaaleykum balaay sa yaaram man de barke maam Cheikh Ibrahima Fall woo bii nga woo Mollah saay bu ma xëyee du ma ko nëbb bokk na ci liy génnee sama xol bi parce que yow sang nga yow surtout Serigne Touba nga yow sunu Serigne nga sunu xarit nga ñun dañ laa bëgg wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall ñun yow rek la ñu bëgg mais Mollah du ku ñu war a waxal ci kaw du ku ñu war a waxal ci suuf. barki maam Cheikh Rafal parce que tey woo nga ko day foog ne moo nekk ci dëgg te Mollah nekkul ci dëgg day mel ni appel bii nga ko woo El Malick nekkul ci dëgg moom moo nekk ci dëgg day mel ni El Malick dafa am lu muy nëbb tey liy firndeel ni Mollah Morgun du ku ñu war a waxal ci kaw du ku ñu war a waxal ci suuf wax nga ak moom pour mu bàyyi pourtant waxoo kenn ni wax nga ak Mollah mais il faut mu génn moom ngandal boppam que dañ maa ñaan moo tax ma bàyyi parce que genre boobu la day seetse pour am importance te du nit ku am importance appel bii nga ko woo wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall amul nu ma méttiwul parce que du nit ku ko jar El Malick Ndiaye nommé na Barka Ba mais est-ce que Mollah xam na Barka Ba soo waxee mu yaakaar ni moom moo yor information yi Mollah yorul dara day duul balay sa fenkat la Mollah amul information barki Cheikhul Khadim Mollah mën na nekk Canada gën a informé El Malick Ndiaye mais Barka Ba mii nga xamante ni moo tax muy wax tey dafa am ñoo xamante ni barki sëñ Touba Mbacké duñu mës a xeex ci duñu mës a feeñ ci xeex bi ba suñu joon yàlla tey Abou Abel Thiam pourtant moo Barka Ba su ma juumul ñoo bokk benn yaay amul lum deful pour Barka Ba dem wuy ji Macky Sall Barka Ba su bëggoon poste ci nguur Macky Sall da koy am ndax magam moo nekkoon PCA su ma juumul ARTP Macky Sall fukki million la ko doon fay Abou Abel ànd na ak kilifa gu mag koo xam ni Macky Sall da kaa wóolu mu ànd ak Abou Abel dem Macky Sall proposé ko xaalis pour mu ñëw kooku bañ na ko Ousmane Sonko lay àndal te pourtant feeñul man sax maa commencé di dugal ay photo bërki démb dafa am ñu bëri ñoo xamante ni am nañ ci ñun confiance ba dañuy wax ak ñun gis nga kilifa doo wax ak moom Mollah bu doon nit la ba nga waxee ak moom ba pare ñaan ko ci njekk parce que yow jàmm rek nga bëgg mais dina la sàng sa tura dina wax du tudd sa tur dina jël El Malick Ndiaye teg ko nële te du nekkat sëriñ bee ma woo lii da koy permettre suba mu defaat ko di xaar ko ko woo kii du nit ku ñu war a waxal kii amul kenn ku bokk parti Pastef koo xamante ni war nga wax ak Mollah Morgun doomaraam la kii du ku ñu war a waxal kii tekkiwul tey ak ëllëg dégg naa balaay sa nga ni El Malick Ndiaye mën na dékku saaga yi mais ay njabootam El Malick bu fukki at mi ngi politique nekk ministre des infrastructures tey mu nekk président assemblée nationale bu fekkee ni préparé wul njabootam ci politique gu Sénégal bu bon bi nga xamante ni opposants yi noonu lañ koy déxoole kon na bàyyi politique diggante 2021 jàpp 2024 amul luñ waxalul ku bokk Pastef loolu lépp formation la pour que képp koo xamante ni ci leader Pastef yi nga bokk nga mën cee former waaye sa njaboot ay sos ay fen ay kàcc lu ne teg nañ ko ci leader Pastef yi bu dee boobu ba tey balay sa préparé wuñ seen njaboot gi di xaar Mollah Morgun muy saaga El Malick Ndiaye ay njabootam di ci mer balay sa loolu duma ci d'accord Mollah Morgun du kenn koo xamante ni ku bokk Pastef nga ku war a wax ak moom bàyyi ko mu saaga bu saaga ndeyu kenn ñu saaga ndeyam quel problème balay sa Mollah amul yar amul teggin du nit ku ñu war a waxal dof la mu bokki rappeuram yëpp dañ ko classé parce que wérul dof la iñaan na soxor na nit koo xam ne sa bopp rek moo la intéressé balay sa waroo ko woon woo Mollah du ku ñu war a woo bu doon nit la man de bu doon man la ma saaga El Malick surtout Serigne Touba woo ma ñaan ma njekk ma bàyyi adduna du yàgg ba ma ne diw moo ma woo parce que ñun tamit ay kilifa dañuy wax ak ñun mais kan moo mës a dégg man boog ma génn ni kilifa gii de wax na ma lii war a wax du ma ko wax parce que du lépp lañu war a wax ci kaw Mollah bu fekkoon ne am na respect du tudd sa tur ni woo ko pour di ko ñaan njekk ndax Ousmane Sonko dafa taxaw ne képp kuy saaga bokkuloo ci man li mu mënta jot téléphone leader Pastef yi mooy bëgg a génne xol bi
mais Barka Ba mi nga xamante ni moo tax muy saaga El Malick Ndiaye gënul nekk Barka Ba patriote gënul bëgg Ousmane Barka Ba Ousmane Sonko barke Sëñ Touba Barka Ba moo démissionné TFM dem luy ji xam fa la dëkkoon Liberté Extension fa la dëkk sonn lool su bëggoon poste am na ko ci nguuru Macky Sall El Malick Ndiaye barki dem mën na fee toog mu ne ñi nga àndal xeex ñoom ngay àndal gouverner parce que ñoo ko gëm ba pare di jël Barka Ba mi nga xamante ni ci li moo laa wax gëmul woon patriote yi day fen yàqatu der la kii waroo ko woon woo balay sa moo laa morgantu nit ku ñu war a waxal doomaraam la nit ku soxora nit ku iñaan la boppam kese moo ko ñor kii du dara kii du ku ñu war a waxal barki Cheikhul Khadim maa ngi tuub nag bu wér barki maam Cheikh Ibrahima Fall woo bii nga woo Mollah saay bu ma xëyee du ma ko nëbb bokk na ci liy génnee sama xol bi parce que yow sang nga yow surtout Serigne Touba nga yow sunu Serigne nga sunu xarit nga ñun dañ laa bëgg wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall ñun yow rek la ñu bëgg mais Mollah du ku ñu war a waxal ci kaw du ku ñu war a waxal ci suuf barki maam Cheikh Fall parce que tey woo nga ko day foog ne moo nekk ci dëgg te Mollah nekkul ci dëgg day mel ni appel bii nga ko woo El Malick nekkul ci dëgg moom moo nekk ci dëgg day mel ni El Malick dafa am lu muy nëbb tey lii firndeel ni Mollah Morgun du ku ñu war a waxal ci kaw du ku ñu war a waxal ci suuf wax nga ak moom pour mu bàyyi pourtant waxoo kenn ni wax nga ak Mollah mais il faut mu génn moom ngandal boppam que dañ maa ñaan moo tax ma bàyyi parce que genre boobu la day seetse pour am importance te du nit ku am importance appel bii nga ko woo wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall amul nu ma méttiwul parce que du nit ku ko jar El Malick Ndiaye nommé na Barka Ba mais est-ce que Mollah xam na Barka Ba soo waxee mu yaakaar ni moom moo yor information yi Mollah yorul dara day duul balay sa fenkat la Mollah amul information barki Cheikhul Khadim Mollah mën na nekk Canada gën a informé El Malick Ndiaye mais Barka Ba mii nga xamante ni moo tax muy wax tey dafa am ñoo xamante ni barki sëñ Touba Mbacké duñu mës a xeex ci duñu mës a feeñ ci xeex bi ba suñu joon yàlla tey Abou Abel Thiam pourtant moo Barka Ba su ma juumul ñoo bokk benn yaay amul lum deful pour Barka Ba dem wuy ji Macky Sall Barka Ba su bëggoon poste ci nguur Macky Sall da koy am ndax magam moo nekkoon PCA su ma juumul ARTP Macky Sall fukki million la ko doon fay Abou Abel ànd na ak kilifa gu mag koo xam ni Macky Sall da kaa wóolu mu ànd ak Abou Abel dem Macky Sall proposé ko xaalis pour mu ñëw kooku bañ na ko Ousmane Sonko lay àndal te pourtant feeñul man sax maa commencé di dugal ay photo bërki démb dafa am ñu bëri ñoo xamante ni am nañ ci ñun confiance ba dañuy wax ak ñun gis nga kilifa doo wax ak moom Mollah bu doon nit la ba nga waxee ak moom ba pare ñaan ko ci njekk parce que yow jàmm rek nga bëgg mais dina la sàng su tura dina wax du tudd sa tur dina jël El Malick Ndiaye teg ko nële te du nekkat sëriñ bee ma woo lii da koy permettre suba mu defaat ko di xaar ko ko woo kii du nit ku ñu war a waxal kii amul kenn ku bokk parti Pastef koo xamante ni war nga wax ak Mollah Morgun doomaraam la kii du ku ñu war a waxal kii tekkiwul tey ak ëllëg dégg naa balay sa nga ni El Malick Ndiaye mën na dékku saaga yi mais ay njabootam El Malick bu fukki at mi ngi politique nekk ministre des infrastructures tey mu nekk président assemblée nationale bu fekkee ni préparé wul njabootam ci politique gu Sénégal bu bon bi nga xamante ni opposants yi noonu lañ koy déxoole kon na bàyyi politique diggante 2021 jàpp 2024 amul luñ waxalul ku bokk Pastef loolu lépp formation la pour que képp koo xamante ni ci leader Pastef yi nga bokk nga mën cee former waale sa njaboot ay sos ay fen ay kàcc lu ne teg nañ ko ci leader Pastef yi bu dee boobu ba tey balay sa préparé wuñ seen njaboot gi di xaar Mollah Morgun muy saaga El Malick Ndiaye ay njabootam di ci mer balay sa loolu duma ci d'accord Mollah Morgun du kenn koo xamante ni ku bokk Pastef nga ku war a wax ak moom bàyyi ko mu saaga bu saaga ndeyu kenn ñu saaga ndeyam kenn la problème balay sa Mollah amul yar amul teggin
du nit ku ñu war a waxal dof la mbokki rappeuram yëpp dañ ko classé parce que wérul dof la iñaan na soxor na nit koo xam ne sa bopp rek moo la intéressé balay sa waroo ko woon woo moo laa du ku ñu war a woo bu doon nit la man de bu doon man la ma saaga El Malick surtout Serigne Touba woo ma ñaan ma njekk ma bàyyi adduna du yàgg ba ma ne diw moo ma woo parce que ñun tamit ay kilifa dañuy wax ak ñun mais kan moo mës a dégg man boog ma génn ni kilifa gii de wax na ma lii war a wax du ma ko wax parce que du lépp lañu war a wax ci kaw moo laa bu fekkoon ne am na respect du tudd sa tur ni woo ko pour di ko ñaan njekk ndax Ousmane Sonko dafa taxaw ne képp kuy saaga bokkuloo ci man li mu mënta jot téléphone leader Pastef yi mooy bëgg a génne xol bi mais Barka Ba mi nga xamante ne moo tax muy saaga El Malick Ndiaye gënul nekk Barka Ba patriote gënul bëgg Barka Ba Ousmane Sonko barke Sëñ Touba Barka Ba moo démissionné TFM dem luy ji xam fa la dëkkoon Liberté Extension fa la dëkk sonn lool su bëggoon poste am na ko ci nguuru Macky Sall El Malick Ndiaye barki dem mën na fee toog mu ne ñi nga àndal xeex ñoom ngay àndal gouverner parce que ñoo ko gëm ba pare di jël Barka Ba mi nga xamante ni ci li moo laa wax gëmul woon patriote yi day fen yàqatu der la kii waroo ko woon woo balay sa moo laa morgantu nit ku ñu war a waxal doomaraam la nit ku soxora nit ku iñaan la boppam kese moo ko ñor kii du dara kii du ku ñu war a waxal barki Seexul Xadim maa ngi tuub nag bu wér